aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu bu baax di ziar mboolem mbokk internet yi nga xam ni ñooy bàyyi xel seen site bu mag bi di ASG production le reflet du mouridisme Ahmadou Sow bu gën l'information en temps réel wala bokk xibaar ci tàng-tàng bi di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak safoo bi mu mel ni tey ñëwaat nan ak yéen ci seen édition spéciale bi nga xamante ni dañuy dalal ay ndaanaan dalal ci ay borom yi xar baax ñoo xam ne suñu borom moo leen may ñuy ñëw di baaxee askan wi di bokk ak askan wi li nga xam ne suñu borom moom la leen baaxee tey ji nag ñu dalal fii suñu mbokk suñu xarit wax dëgg fa yàlla suñu sëriñ nga xam ni ko jaajëf bu baax ci invitation bi mu ñu nangul nga xam ni jamono xat na waaye bàyyi na itam yëpp ñoo wuy si chaîne bu mag bi di ASG production ñu koy tuddee Serigne Massila Kasfou waaw Serigne Massila Kasfou waaw nga xam ni ci vidéo yi daal ku xam site bi xam ni yàgg nañ koo dalal wax dëgg fa yàlla ci yu am solo yi muy def waaw nga xam ni waxtaanoon na lu bare bare ñun gën nañu ci lu bare bari xam naa tey nag dañuy ñëw bu ginnaaw ba nuyoo sëñ bi di ko siyaar di ko jox kàddu gi mu nuyoo mbokki internet ak waa Sénégal. bismillah barki borom Tuuba wakum mu'idan lana min sharri di hasadin maa sharri famin wa sharri ayni yallaahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihimu maa jinnihim wa dawaadisum yallaahu wa najjini min zulmi kulli zalimi wa sharri kulli jahilin wa alimi wa kulli saamitin wa kulli naatiqi wa kulli maariqin wa kulli taariqi wa kulli ardalin wa kulli faadili wa kulli qaahirin wa kulli saa'ili wa kulli taa'irin wa kulli maashi wa kulli xaamilin wa kulli faashi wa kulli xaatin wa kulli shaanin wa kulli jabbaarin wa kulli jaani wa najjini yaa man taala yaa majid min sharri jinni maa shaytaani marid wa sharri dil qurbi wa sharri naa'i wal harri wal bardi wa sharri maa'i wa sawi daniya wa aydini abad wa tahir qalba wa sahih jasad wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikratan nawir wa qalbi arshida asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu di wax amiin yaa rabbal alamin ku baax ki macha allah nuyoo bi am na solo lool wax dëgg fa yàlla di la jaajëfalaat bu baax a baax ni ma la waxee waaw ci invitation bi nga ñu nangul xam naa balaa yàgg dara dañuy dugg ci jotaay bi sëñ bi xam naa ni ginnaaw ba ñu defee émission ba la jàll nga xam ni demande bi bari na nga xam ni macha allah nit ñi kenn ku ci ne rafetlu na émission bi. ba tax ñu ñaanal la nga ñëwaat fii amaat ak ñun jotaay bi. ngir indiwaat ay leeral rek. ak yi nga xam ni comme ni ma ko yàgg waxee moo sonal nit ñi. wax dëgg fa yàlla ginnaaw waxoon nga ci cat. macha allah xam naa ku dellu ci site bi di nga gis vidéo bu am solo boobu macha allah. tey nag sëñ bi gars yi nañu nag ñu dimbali laajal ñu sëñ bi. ci wàllum ñi nga xam dañoo am jafe-jafe këyit. waaw wala ñi nga xam ni bëgg nañoo tukki. am jafe-jafe visa. ana lan la ci sëñ bi indi ci loolu. jërëjëf sëñ bi ci laaj bu am solo boobu nga xam ne comme ni ma la ko faral di waxee rek yow moom macha allah sa laaj boo laaj rek day mel ni àdduna nga ko laajal. ndax loolu nekk na jafe-jafe ci nit ñi ñu bari. am na ci nag yoo xam ne moom cat moo koy def xamante ne tey man nga ne déposé naa sama kayit sàngam. jox nañ ma rendez-vous lundi nga dem fekk ñun la tey ko xëy si ñu joxaale beneen bis boo xamante ni ci la war a xëy si nga ñëw mu ne la sa papier bi génn. wala daam lu ci manqué wala nangam. kon yooyu yëpp daanaka waaye lu ci mën di doon rek ñun moom duñ jékki-jékki rek ne la nangam déedéet dañuy xool loolu lan moo ko waral ci yow. ba xam cat la wala rab la wala def-def la. ñu saafara loolu ba noppi defal la lu jàppandal ay kayit. ndax su fekkee ne moom wàllum kayit daf ko jafe. dañuy xool ba xam daa am lu ko waral. su fekkee ne nag dara warulu ko maanaam daal lu daal xëy na. gàllankoor la nii rek ci kaw. boobaa nga soog a ñaan yàlla. wala nga jox ko yoo xam ne su ko jëfandikoo incha allahu. balaa am diir bu yàgg maanaam daal ci lu gaaw. ay kayitam dana génn ci kàttan yàlla. kon daal sëñ bi bu ma ko déggee. bari waar na ñoo xam ne seen i kayit ak seen i mbir dafa tagga témbe. te loxo doomu aadama mi ngi. bien sûr waaw day am.
maanaam comme ni ma la waxoon na jamono yële passé ni ma la waxee woon ne rab day yàq nit. am na ci ñoo xam ne duñu rab duñ jinne ay nit njaay lañ. di yàqal seen moromu doomu aadama. parce que lu xam lu koy indi. mooy kiñaan. maanaam kiñaan nag dafa am ay façon am na ñoo xam ne dañuy iñaane nit ki ne lim yor na ko ñàkk. ma am ko. waaw te iñaan fi muy jógee mën naa nekk ñeetaan bu ëpp ñeetaan bu ëpp. day indi kiñaan. dëgg la. parce que boo ñëwee nit ci dara te sa xol yi yaatuwul rek. bu yàggee nga iñaanee ko. léeg-léeg nga gis ko iñaane nit ne lam yor de moom na ko ñàkk donte sax man duma ko am. waaye moom na ko ñàkk rek. na ko perte. te Sëriñ Tuubaa nee na idil xasuudu. laysa zantifaai bi fadli man asara bi tibaai. wala yasuruhu madal azmani siwa halaakihi bila tawaani. maanaam ki iñaan. du jariñu ci kim bokkal jamono. ndax li tax du ci mën a jariñu mooy. bëtub kiñaan bi mooy muur ay bëtam ba la ma waroon a jariñu ci moom. moom mi iñaan du ko jariñoo. dëgg la. te lan mooy nekk mbégam moom ki ko iñaanee mooy. na waa ji xëy nekk ci alkande. maanaam na def soog. wala mu am feebar yoo xamante ni la mu amoon du ko amati. wala bu yoroon magasin na daanu. yooyu maanaam xeeti mit yooyu di dal waa ji yow su boobaa mooy nekk sa mbégte yow mi ko iñaanee. waaye kiñaan tim day lekk jëf ju rafet. comme ni safara di lekkee mat. loolu xaddis la. waaw kon kiñaan donte ki nga iñaanee sax mënoo koo iñaanee bala mu amoon. mu ñàkk ko te neexul yàlla waaye yow mi ko iñaanee sax mi ngi lay jural ay lor yoo xamante ni mënoo xam naka la. dëgg la. kon iñaan daal. yàlla nañ ci yàlla mosu léegi kooku su la iñaanee. daf koy jaral mu dem ci sëriñ. defal la maanaam yàq say mbir. indil ay gàllankoor yoo xamante ni la nga doon lijjanti doo ko am. la nga doon lijjanti mu war a sotti. tàggatémbe. léegi nag su boobaa loolu su fekkee na loxo moo ko def. incha allah taala boo ñëwee dañ la koy dindi ci saa si. defal la luy jàppande suy kii ci kàttan. macha allah leer na nañ. kon képp koo xam ne da nga ne di lijjanti ay këyit moo xam këyit yu ne la këyitu ngir tukki këyit ngir sa barab wala këyit yoo xam ne ngir yow la ngir maanaam sa développement te mu tàggatémbe ñëw a seet si seen machine la Kasfu. waaw di doon ku yàlla baaxal. mën ngaa jokkoo ak moom ci le 77 611 83 55 wala boog le 76 087 42 55. mu def Kasfu ci say mbir yëpp daal di leer. daal di baax. kon xam naa seen bi dañuy ñëwit ci wàllum maanaam am na ñoo xam ne seen bi gars yi sonn nañ de bëgg nañoo am rek. bëgg nañoo am waaw. dëgg xaalis. waaw lu ñu ci dimbali. maanaam soo gisee koom-koom manta ñàkk ci doomu aadama. maanaam koom soo ko adatee defe naa daf lay jox 66. 66 fois 2 du 132. waaw mooy xalbu. xalbu xaaf gi 2. baa gi 30 laam gi 2 muy 132 xaaf gi 100 la. muy xalbu. mooy boo bindee koom. mu nekk 66. nga bindaat beneen koom. mu nekkaat 66. defe naa day jàpp 132. waaw te alal day fay sax ci xol. ndax mooy yéwénal mbiri àdduna yi. te alal àdduna tim. liggéey du kese du ko may waaye nag mooy yoon wa. ndax na ko wolof kat maanaam benn woykat ci wolof dafa wax ne. gis fi gaayu la man fuuf taxul ñu rëy biir. waaye gis fi gaayu la gën fuuf taxul ñu am reer. maanaam gaayu la man mooy ñoo xamante ni dañuy yenu ay poids. yu bëree bëri. di ko yóbbul ay nit. ñu leen di fay. taxul seen reer doy. am na ci ñoo xamante ni ñoo la gën ci juddu gën la ci lépp. ba daaka laa jaam yàlla te taxul ñu am alal. dëgg la. yaa ngi dégg. kon su boobaa alal tegte la wër nag ci ko mën a liggéey lool wala ci ko mën a jaamu yàlla lool. waaye liggéey bi day nekk aw lay ci ki nga xam ne. mi ngi sàkku alal nga xam ne su ko amee. duñ ne da koo sàcc wala da koo trianté waaye. dañ ne da koo liggéey. te xam-xam ak liggéey. mooy ñaari wuru si ñaari kër yi. soo liggéeyee. mën nga am gànjuruk àdduna
waaye soo jaamu yàlla tim ëllëg mën nga am gàjjur yawmal xiyaam lu leer kon képp ku bokk xam ne bëgg nga yàlla dimbaleel àdduna ak àlaxira del jaamu yàlla tey liggéey te jaamu yàlla na nga koy sellal wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diin la yàlla wax liggéey bi tim na nga koy sellal mooy na nekk liggéey bu dagan boo xamante ni lañ cay amee du xaraam su ko defee ñaar yëpp bu sellee da ngay mën a amale waaye ki nga xamante ni tim maanaam mi ngi ci liggéey di ko defee nam waree sàccu ca wóoru ca tappalewu ca en tout cas daal fu liggéeyam jotee mi ngi liggéey waaye nag pour mu am moo ko jafe waaw kooku bu dajee sëñ nas la ñu kasfu bu dajee ahlu kasfu bu ñëwee danañ ko wax say mbir lan moo ko waral te bu ca saafara warit danañ ko ca dimbale ba nga xamante ni dana mën a gis boppam bu baax a baax ci loolu insha allah macha allah kon mbokk yi leer na képp koo xam ne say mbir tàggat tëmb na ñëwoo ci sëñ Massila kasfu mu kasfu say mbir nga daal di am lu leer daal di génn ci jafe-jafe yooyee xam naa sëñ bi li ñuy tëjee day daal di doon actualité boo xam ne xam naa jamono ji lëmbe na àdduna tey ñëpp a ngi ci tiit ndax bu sottee bu amee ñu baree bari dinañ ci lor muy mbir mi nga xam ni moo soxal guerre bi nga xam ni moo dox diggante Russie ak Ukraine Ukraine nga xam ni ba nii jafe-jafe am na ci leeragul à 100% te ñu bari soobu ni gëm ni mën naa doon benn troisième mondial te ko wax guerre mondiale wax àdduna bépp su boobaa ñu baree bari dina loru ana lan nga ñu mën a baaxee ci loolu. waaw xam nga wala fa lay wax ne maanaam lépp loo bañ mu rëy bu ko yar maanaam fi mu ne nii adduna bi yëpp bu nu maase woon di wut jàmm te jaar ko fa mu war a jaar defe naa ne mbir mi du agsi fii ba ñuy xalaat mu weesu ko ginnaaw loolu xam nga fi mu ne nii li tax mbir mi ne maanaam te lépp xam nañ ñi ko waral xam nañ ñi sooke mbir mi waaye ñooñu dañoo demoon ba napp àdduna bi ci wàllu armo ba nga xamante ni kenn ñi moo ta wax jëmee ci ñoom ñuy def lu leen neex ci àdduna bi dem ba nga xamante ne affaire bi nekk na luñ doon rim ci suuf ba mu am ba mujj na fi mu ne nii kenn ku nekk yaa ngi jaaxle defe ne boo waxee lu baax ñu boole ci defe ngeen tamit boo waxee ri safaan ñu bombardé la waaye lii raam ci ñag bi la jëm waaw waaye nag ñi ngi ñaan yàlla mi xam ne mooy défendre lépp luy mën di xew ci safaan yàlla nekk sunu défense macha allah ci ni nga xamante ni noonu lay défenseur di nekkee défense ci kanam joueur ci kanam góol bi muy défendre macha allah kon te yàlla ku mu nekk sa défense defe naa benn bal du dugg waaw mooy bu baax bi mooy bal rek mooy bal parce que li ay bal la football bi ay bal la kon noonu góor bi di aaree ay camp ak tim défense bi noonu muy dóoree bal bi muy dellu yàlla moo koy dogal yàlla muy dogal na ci kattan ak ci yërmande yàlla nañu yàlla puusal loolu amiin ba ñi ko séqatim mer mi ak xadar gi ak la ko war a yëpp jeex ci moom waaye nag lu mat a tiil la nag ci wàllu analyse àdduna dëgg la parce que loo xamante ni dañ ne mi ngi yokk rek ndax teppeeku yar sab teppeeku dañ ne yokku sa wëñ la te loolu ku ci bàyyiwal xel tam mi ngi lay lor yaa ngi tàmbalee gis conséquences yi parce que yu bëri seer na te li ko waral mooy fa mu daan jógee dafa mëntu du jógee comme na fa na jógee ndax lan ñàkk jàmm li naan ay du yem ci bopp borom ay du yem ci bopp borom loolu tey feeñ na ci diggante Ukraine ak Russie nga xam ne su dakkul daanaka mën nañ koo tuddee troisième guerre mondiale te loolu yàlla nañ ci Yàlla musal amiin yaa rabbal aalamiin parce que ñu daan jëfandikoo ay fetal ba mu yàgg ñuy def ay chars de combat bu yàggee mën nañoo lancer bombe nucléaire waaw bombe nucléaire boo xamante ni maa réitale yàlla nañ ci Yàlla musal daal xam naa ko moom kon daal fi macha allah am na solo lool wax dëgg fa yàlla xam naa waxtu la ñu xaw a xoj tuuti rek waaye amati na solo sax laay wax ndax bii du première fois bi xam naa di wax ni mbokk taalibe yi képp koo xam mun ngaa jokkoo ak Serigne Massila Kasfu waaw mu kasfu say mbir lépp daal di leer mën nga jokkoo ak moom ci le 77 611 83 55 wala bokk le 77 087 42 55 kon mbokk yi lii la leen indiloon tey ci seen édition spéciale ak sunu ganu tey di ko jaajëfal bu baax ci nangu gi mu nangu invitation bi di leen wax
wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu